situation bi ñu taxaw nii ak Ousmane Sonko gis nga grève de la faim bi nga xam ne koy observe sama juumul tey mooy nekk 23e jour bi mu nga foofee ca principal ba tey delloogul ci Sébikotane ndax situation ndax état de santé bi dafa tagga tembe ba tey gis nga sortie bi nga xamante ni épouse mi def nañ maanaam soxna mi mais la lu jiitu sortie bi ci soxna mi def sax certainement suivre nga ci fin de semaine bi ay avocat Sonko demoon nañ foofee ci Genève ngir mun a saisir ki nga xamante ni moom moo di haut commissaire des Nations Unies par rapport ak situation bi Sonko di dund dem nañ présenter seen i vidéo ak seen i photo à l'appui ngir wane li nga xamante ni ñoom jàpp nañu ni injustice de seen leader di seen client di ko dund est-ce que lu ni mel tey jii jàpp nga ni mun na am une suite favorable. waaw dafa lay wax rek ni la loolu nga wax ci Nations Unies def nañ ko Gambie Sénégal mën na ko fukk opposant ya fa nekkoon yépp avant Yaya Jammeh di dem da leen a rey ci plateau lay waxee ba léegi Yaya Jammeh mi ngi tukki fu nekk fu ko neex ci àdduna bi. beneen bi ci topp mooy ki nga xam ni mooy Laurent Gbagbo 3000 morts lañ ko doon toppee mu demoon CPI fa la mujj acquitté ma nga Côte d'Ivoire 3000 morts Sénégal yaakaar naa Ousmane Sonko ñi mu rey matu sax 70 morts ñu ne Macky Sall la. Nations Unies duñu wax ñun li ñuy def ay fee yu leer la yoo xamante ni da koo wax li nga wax moo gën a foor li nga bind. beneen bi ci topp mooy Mankabu bi mu dóoree boppam ci jir yi ba dee ana jabaru Ousmane Sonko yi fu ñu nekkoon. Philibert Sambou ak ñeneen ñi bi ñu nekkee ñu ne dañoo dee ana jabaru Ousmane Sonko yi 1062 personnes yi ñu arrêté ba ñu arrêté. ñi nga xamante ni ñooy Cheikh Omar Diagne di arrêté ay Karim Xrum di arrêté ñeneen ana jabar Ousmane Sonko yi kon daal ñoom seen bogo jolle bi ñu namm ci seen jëkkër moo leen ñor ba tax ñu ne nañ leen indilwaat seen jëkkër ñu faj ko laa lañ koy fajee seen jëkkër tànnu leen Sweet Beauté la doon tànn dem di fa faju jee ñëw ñoom ñu ne nañ leen delloo seen jëkkër xanaa bakkanu Ousmane Sonko moo gën a compter bakkanu ñi nga xamante ni dañoo nekk ci kaso bi ak bakkanu ñi nga xamante ni seen jëkkër moo leen rey ñoom mënuñoo maîtriser seen jëkkër ba seen jëkkër bàyyi leen dem naan Adji Sarr soxna si day sol sax nuisette bu rouge mais neexuma sa bosoma neex nga ëlbatikuwaat taxaw Anna Diamanka c'est un voyou bandi la dafa def dégradé la def boppam bu génnee ci nit ñi nii lay non je te le jure maay photo bi su ma defee ma génne ko dama lay wax je te parle à connaissance de cause dama ne la Anna Diamanka c'est un voyou ñi ko xam nañ ñi bandi la bi mu fi bàyyee Ousmane Sonko certain temps débloqué nañ def lu nekk pour mu toog ak première dame ni man politique jaral lu ma may yàq diggante ñaari nit. moom Anne def na lu ne. Anna dama ne la. lu tax mu bëggoon gisante ak am na ñoo xamante ni ay xaritu Amadou Sall lañ am na ci ko sant Sylla am na ci ko sant Ka ay nit lañ ñoo xamante ni ay xaritu Anna Diamanka lañ di lancer Amadou Sall wax ni na moytu xoolaat entourage am parce que Anna Diamanka bari na ci liveur yu nekk bitim réew ak ñoom ñëpp moo leen di jox yenn information yi Anna Diamanka li tax muy bu génnee di muuru da bëgg suy demee si nit ñi bu defee bopp neen doo ko xàmmee mais Anna ñun xam nañ ko c'est un voyou li tax mu ne day lancer appel à prédam koo xamul noo koy lancer appel. non mais def dégradé loolu défini mais nay wan nit ñi ni mel. mais jarul ngay génn taxaw naan da ngay solu comme Ibadou di wan nit ñi ni nii nga mel melu noonu Anna voyou la. mais loolu choix am la c'est-à-dire man bëgguma ñu taxaw ci apparence am. non mais jarul apparence mais boo génnee loo nëbbul yàlla. loo koy nëbbee nit ñi loolu moom la loo nëbbul yàlla bu ko nëbbu nit ñi. mais buñ taxawee ñun dañ koo xam ñun dañ koo xam bu mu jaay sénégalais yiw naan leen buñ ko mënta faj na nuñ koy fajee seen jëkkër dafa wàcc yoon ñu teg ko ci yoon ñoom ñooy defee justice naan jox leen ñu faj ko. mais justement est-ce que léegi ñoom pourquoi yeneen détenus yi nga xam ne jàpp nañ leen compté wuñ. d'accord kon li tax waxuñu ci yeneen détenus yi ñoom daal seen jëkkër la ñu namm pour bëgg a jolle bi gisatuñ ko dégg nga bëgg wax ci loolu kon da nga bëgg wax ci loolu que ni ñoom seen sortie bi dafa yéex parce que am na yu bëri yi nga xam ne xew nañ waaw mais est-ce que c'est parce que tamit ay soxnaam lañ bëgguñu woon dugg ci li nga xamante ni moo di non dama lay wax dama ne la ci champ politique dama ne la aawo bi moom ku ne xamal nga ko dara waxoo dëgg ku yiw la ma nga toog fi mu war a toog ñaar fukki at ak benn buñ ko xamee Ousmane Sonko tax mais Anna avant Ousmane Sonko di ko takk ak bi mu ko takkee ak après yëpp ñun dañ koo xam nañ ko bu baax na réglé na arrêté na xam ni muy waxee dégradé la def li xale yi def fan yii coupe boobu moom la def boppam. mais pourquoi nga xam ni muy waxee te pourtant dégguñu ko mu wax dara lu nga xam dafa. non parce que tey. elle a été très correcte keroog bi muy wax tey la mën a wax. une femme bi nga xamante ne. moom tey la mani. gis na ni borom këram situation bi dunu metti na mani
moom parce que dem na sax ba ne amatuñ ci yaakaar noonu parce que dafa feebar kon c'est normal moom jëkkëram amul sax si moom yenn confiance yi comme nit la koo xam ne sëy na ak moom su fekkente ni bàyyi na ko même bu sosee nit ñi dañ koy gëm loolu tax Ousmane di ko gérer mais Ousmane sax amul si moom yenn confiance keroog bi affaire Adji Sarr amee dafa divorcé dem seen kër kuy def bu méttee nga daw bu neexee doo ko fekkee te fan yu néew di nga xam ne ma la wax. xaaral du toog ci kër mais li nga wax nag dina naqadee dégg. buñ ko déggee mu ne moom bi affaire bi amee laaj na jëkkëram. day fen xam nga ko day fen mu ne non mais Cheikh bi. waxul dëgg non mais man sama xel laay waxee. day fen bu waxee loolu yow la tasoon na ba dem këram. waaw loolu yow la engagé d'accord mais yow la engagé donc ñu dégg ko mu ne laaj na ko mu ne xamu ko. dem nga fa mu ne demu fa mu ne ko d'accord nañu avancer dem nga tooñ yow lay gëm nga ñàkk tooñ yow lay gëm alors qu'on se rappelle que ni Adji Sarr bi nga xam ne dafa la jege tout le temps bu daan def ay sorties pratiquement Ousmane Sonko ñaari soxna la am mais da daan choisir tout le temps di attaquer Anna pourquoi te dégg nga li Anna wax borom këram nee na xamu ko Tange Tandian maa ngi koy nuyu au passage génn na ñëpp di ko déglu mu ne benn certain temps Ousmane Sonko maa ngi lay défier Anna fi may wax yow nekkul sa kër mii kër yaayam maam jaara faam dem na fa ñëpp dem nañ fa bëgg mu ñëwaat génnal nga ànd ak moom benn photo ma xàcc yoonu murit waat ci sëñ Saliou Ousmane Sonko defu ko ñu ko jege defu ni ko Anna li mu xam dafa bari même bu fekkente ne boo takkee nit xamul dara sax bu génnee bu waxee dañ koy gëm mais demoon na certain temps di tenter pour gis première dame ni leen politique du ci dugg ci ay sëyu jàmbur Anna du nit ku siir du nit ku wóor li tax muy ñaan première dame xam na am na ñu jege pénal ñoo xam ne ay xaritam lañ moom Anna dafa war a régler te xam ni dëkk bi bu guddi jotee dañuy delloo bunt yi waaye kenn nelawul ñun Sénégal la ñu nekk xamante ne. mais laataa ñu ñëw Adji Sarr di wax tout le temps di ko tudd parce que xam na li xew am na yoo xam ne Adji créé wu ko Adji da doon liggéey di daan dooleem nga jël ko exploité ko. am na yoo xam ne c'est pas normal. mais dama ni yëpp bi ko Adji Sarr yëpp. di jéggi yeneen soxnaam tout le temps di attaquer Anna pour lan. te pourtant Anna ni mu waxee. ça se voit que ni traité wul direct musul traité directement ak Adji Sarr jéem ko xam parce que dafa gëm li nga xam moom la ko borom këram wax. lu ñu mel aussi di rejoindre sax quelque part je te le concède li nga xamante ni dès le départ Ousmane Sonko defoon na ko ci poste. ni musuma fa dem. ba ñu gisee tamit li Anna wax. dafa mel tamit Anna tamit indirectement xaw na dëggal sax poste parce que poste bi ne polémique la wala ay temps. ñii naa Sonko defoon na ko ñii naa musu ko def mais bu ñu déggee Anna ni bu ñu ko laajee def ko ni musuma fa dem taxaw ma ko. loolu dafay wane ni peut-être Sonko poste boobu kon dëgg la moom moo ko defoon après supprimer ko. Anna moom foofu est-ce que xawul tamit def tuuti erreur de communication. parce que waaw mooy li ma la wax. xaw na dugal tuuti ki nga xamante ni mooy li ma la wax ku wax feeñ ay waxi Anna man duma ci tontu parce que dama ko xam comprendre nga leneen li nga xamante ne am na ci mooy li Adji wax loolu li Anna wax da koy dëggal aaw bi xaw ma ko te ñu ko xam bariwul mi ngi toog ci sëyam mi ngi jàpp ñàmbaram mais dama ne Anna bandi la gars yi nekk au niveau étranger di live di def yooyu yëpp moo leen di jox yenn info yi mooy wax ak ñoom 24 heures sur 24 di yàq deru Macky Sall di yàq der di def nangam ak nangam tey nga ñëw naan yaa ngi ñaan première dame yaa ngi dégg comme jigéen la comme nangam mais première dame. mais am na droit ñaan ko. ma ni première dame. am na droit ñaan ko. première dame en tant que yaay ñëpp oui. yoonam nekkul ci Macky Sall nu muy gouverner loolu dama la koy wax tey. président de la république Cheikh Sidi Mokhtar ak sëñ Abdou Aziz Al Amin yàlla leen yàlla dolli leer toog nañu fi ñaan Macky Sall pour affaire Karim mu ne leen bu ma demee ba cour suprême pare rabat d'arrêt pare cassation pare la ma yoon may muy grâce danaa ko defal lam leen waxoon ca Khalifa Sall loolu la leen waxoon ci Karim bu demoon it ba ñëpp àtte ba yàlla may ko mu nekk fi ñu def lépp Ousmane Sonko bu dee am na mbaaxu gracier ko parce que Macky Sall moom jàppul magistrat yi nga xam dañoo dem enam jàng ba nekk li ñu war a nekk loolu nekk première dame amul benn influent ci nguuru Macky Sall yoonam nekku ci déjà loolu mooy jaxase boo demee bay lancer appel première dame wala yu mel noonu di tuumaal nit koo xamante ni musul tudd turu Ousmane Sonko
première dame mi ngi nekk ci lu mu war a nekk. bi mu fi toogee ba léegi. d'accord li mu dimbali ci ay aide yóbbu leen ay malade yóbbu leen ay Tunis yóbbu leen fa ne ëpp na 60 milliards. raison pour laquelle peut-être dafa gis ni kii première dame la bu nga xamante ni mu ngi def lu ko war en tant que première dame di yaayu ñëpp mu ngi def ay action yu rafet. kon war mun a jàq ñaan ko. waaw action yu rafet yi moom jigéen ak moroom moom action yu rafet yi moom. loolu aana am na ci droit am déet jullit kenn du ko ñaanal jàngoro mais bu amoon jàngoro wala magam wala kéer bu ko ñaanee président defal ko comme ni muy defalee Sénégal yi mais jëkkëram moo amanteeg justice lu ci yoonu président. nga bokk ci doomu première dame yoonu première dame nekku ci. ak ni nga ko xamee. jàpp nga ni dina ci def lu mu ci war a mën a def. première dame. oui yoonam nekkul ci gouvernement Macky Sall soxna la. yore fondation di dimbali woy ñàkk yi di faj ñi wér ñi nga xamante ne dañoo am wér gi dañoo wéri di amee diabète amee hypertension amee cancer amee mu leen yóbbu ay diggante soxna ak borom musul dugg am na sañ-sañu wéet ak moom ñaan ko kaay ma wax la oui première dame musul dugg ci ñi borom këram di doxale kooku moom dama la koy wax non tey bi mu leen arrangé loolu ngeen wax mais yàgg nañ leen dégg yéen ñëpp ngeen toog ci ay plateau naan première dame ñi ngi koy ñaan li ñi ngi koy ñaan li ñi ngi koy ñaan li su fekkente ni mani defal naa man télé laay waxee su fekkee am na benn bu ma ci ma wax nga non waxuma yow c'est-à-dire dama wax en général tuddal ma kenn dama wax en général tuddal ma kenn gis nañ fi ay nit yu nga xamante ni waaw mais yàgg nañu am ay jafe-jafe mani toog ci plateau di ñaan première dame intervention te dañuy gis ne après lii ñaan tey am mani ñooñu ña koy def boo leen invité nga laaj leen waaye dama ne la Marème Faye Sall mësul dugal kàddoom ci ni borom këram di doxale la preuve ñëpp gis nañ vidéo bi keroog bi président ne du def 3e mandat su Marème Faye xamoon ni président daan du def 3e mandat wala dara du dem ci 16 ba. kon jour bu yëgu ko woon. mais dañuy waxtaan rek bu ko yëgoon gis nga na mu génnee na mu duggee ca otoom na mu àndandoog ay nit su fekkoonte ni yëg na ni sama borom kër du def 3e mandat. mais bi mu desee 10 minutes 15 minutes lañ ko avertir jëkkëram bi muy fanaanool boroom këram la su xasee dem ca palais ba président de la république la. dëgg la. kon am na ci loo xamante ni boo ko waxee Marème Faye da nga koy tooñ. dëgg la waaw mais am na droit ñaan ko tamit loolu moom. kàlla amul droit ñaan ko nañ mais mani amul droit ñaan ko Marème Faye du chef suprême des armées Marème Faye du. garde de la constitution mais c'est la première dame. defal nak rek du garde de la constitution. Marème Faye Sall mi nit ñi gis ci télé bi ak Marème Faye Sall mi nga xamante ni mooy dugg ci nit ñi bokkul Marème Faye Sall li mu xam mooy social ku feebar mu faj def ay Wave ay Orange Money di dimbale nit ñi di dugg ci nit ñi ci dëkk àll yi di gas ay teen ay forage di leen jàppale. non dama ni Cheikh di tabax ay poste de santé. d'accord li nga wax ni nangul naa la ko. bu fekkente ni am nga problème boo demee bind oui service la Sénégal ñu tontu la jàppale. nit ñi yàgg nañu wax ci mim réew fii. yàgg nañu wax bàyyil nit ñi mooy yow. non mais d'accord nit ñi mooy kan. d'accord ci laa bokk. yàgg nañu am gis-gis que ni première dame day intervenir ci ay mbiru. comme ban yàgg nañu gis comme ni ban non ci la ci ba ci politique bi. comme ban ci lépp da ciy dugal loxoom. xam nga kon nag est-ce que lu ni mel tey jii mayul aana mu am fitu ñaan ko. xam nga Sénégal lii moo ko yàq. mais yow boo nee waru ko ñaan rek waru ko ñaan yam foofu. li sama sœur di wax. loolu day naqari di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. oui guy Dakar wala xaw ma guy Kajo mani yéeni Dakar xaw ma yéeni kii mani danga may wax ni ma kii moo wax lii. wala non bëri na loolu moom mais boo nee nit di la ko limal. boo nee nit ñi man damay jël ni nit ñi yow la mais amul kenn koo xamante ni mën na génne lu toll ni tal fatal ay ni ki ni Macky Sall di gouverner ni première dame bu Sénégal mi ngi ciy dugal loxo. d'accord léegi li ñu wax ni état de santé ba ana expliqué ni côté gauche bi sax sentiratu ko ak yu ñu mel kon yëf yi mu ngi gën a grave est-ce que tey jii jotul tamit suñu autorités yi xool naka la ñuy résoudre cette affaire comme Ousmane Sonko depuis lors am na ñu koy ñaan ba ci Yewwi Askan Wi mu arrêté li nga xamante ni moo di grève de la faim. di droit am te nanguwu ko. waa léegi pas que yëf yi gën a dégénéré. Hissène Habré lan la woon. président la woon. fan. Tchad. fan la dee. fii Sénégal. ci fan. ca kaso ba. léegi moom Hissène Habré jiite na réew nekk président Ousmane Sonko daf ko gën Mamadou Dia chef de gouvernement la ak ñeenti ministre tenir nañ leen prison pendant 12 ans mu jële ci silmaxa ki nga xamante ni mooy Bibo Bourgi keroog bi ñu koy jugé ci placard lañ ko teg mu ñëw taxaw ci kanamu tribunal bi Mankabou bi deewee violon Ousmane Sonko da ko gëm Mankabou bi xaru ba deewee viol te yëpp Ousmane Sonko ko indi beneen bi ci topp mooy ñi nga xamante ni Ousmane Sonko bu deewatoon sut bate doon dee moo leen rey ñooñu ñëpp bakkan Ousmane Sonko da leen a gën
li Serigne Cheikh Tidiane Sy nii li yàlla daj ba bind reine Elisabeth bakkan bu mel noonu la yàlla daj ba bind maire bi jaay caaf Ousmane Sonko bu dee ñu jël ko suuli ko jéng bàmmeel bi où est le problème. mais tant qu'on peut faire quelque chose balaa ñu yegg ci ay dee war nañ ko war a mën a def. mais duñ ko def respecté li nga mais ku dee da ngaa xaru dafa wàcc yoon ñu teg ko ci yoon bu deewee dafa xaru bu xaroo dem safara du moom moo toog fi ñëpp di ko dégg ni am na loo xam ne bokkul ci róonu jullit moo tax jigéen ñooñu biñ ma waxee ne dañoo grève de la faim ma ne leen nañ ko bàyyi Ousmane Sonko bu deewee dafa xaru ñu yóbbu ko ci wetu baayam tëj nañ ko fii 7 mois rëbës est-ce que dafa def grève de la faim à 1987 163 millions yoo xamante ni da ko détourné ñu jàpp ko tëj ko. mais ku nekk ak gis-gisam ku nekk ak non par exemple. bàyyam moo gën a nekk gëri yow abagoo benn 20 jours naan da ngay grève de la faim mais principal bi ñu ko yóbbu moo dul yoon am na ci koo xamante ni dafa amee affaire u dialyse. fu ñu ko waroon yóbbu bokk ci force spéciale bi mu rëccee ba dem Daaru Karim bi ñu ko indee dañ ko delloo pavillon Ousmane Sonko dañ ko waroon a bàyyi foofu am na clinique boo xam ne mi ngi foofu biir Sébi Xotaan où est le problème. non mais ñoom bu ñu gisee bu deewee ñu suuli ko. ñoom bu ñu gisee détenu la comme détenu yëpp ku fekkente ni da ngaa dugg kaso dañ la war a traité comme ni ñu traité détenu yëpp amul àq ak yelleef am na ñu ko gën a feebar ñoo xam ni ñi ngi ci kaso bi ña nga nu mu tuddati ña nga infirmerie Rebeuss am na infirmerie bu fekkente ne dafa feebar nañ ko yóbbu foofu bu deewee ñu jël ko suuli ko ci wetu papa. mais Cheikh bi sooy waxee nii dafay choqué ñenn ñi. pourquoi parce que yow da nga dund lu métti yow personnellement da nga def prison yow personnellement da nga def prison xam nga li ci métit bi ci prisonnier di dund. kon tey jii est-ce que war nga waxee nii que ni bu deewee ñu suuli ji ko. dama ne la est-ce que tey jii waruñu def li nga xam lépp moo ñu wax. su ko defee mu mën a wér carrément supurger peine mu touché ko tranquillement déglu ma oui. Mamadou Lamine Massaly Ousmane Sonko gënu ko. boo xoolee Mamadou Lamine Massa dañ ko jàpp mu wax ci Aminata Tall mu génn bi mu génnee am ay kàddu yu mu yëkkat teg ko ci kaw gendarmerie jël ko yóbbu ci kaso bi Samuel Ahmed Sarr Ousmane Sonko gënu ko Karim Wade li mu jiite ak li mu diriger Ousmane Sonko diriger wu ko mësul onk 3 ans ñu ne woon tubaab la bu duggee ci kaso bi day dee nangam 3 ans mësul onk mësul yooxu tenir ko maintien ko ba dañ ko président gracier Khalifa Ababacar Sall moo mag Ousmane Sonko fuuf jiite maire yi ci àdduna bi musul onk musul yuuxu 1 an et quelque mu nekk ko ci kaso bi Ousmane Sonko fan la toj simple inspecteur vérification sàcc suufu jàmbur sàcc xaalis jàmbur ñëw tudd ci kaso bi nga taxaw yaa ngi dégg moo ñu teree nelaw mais ni ngeen di waxee ni mais loolu bu amee nga nekk ci prison bi nga dee ñu yóbbu la ci kaso bi man saa yi ma yoon soxlaa damay dem wuy ji su ñu ci paree mu setal ma set amul problème man yëpp ba dem ko dàppal ñu setal te yoon damaa woo mooy wuy Ousmane Sonko du ma nangu mu gën ma ndax man su ma yoon wooy dama dem wuy ji oui mais xam nga li ngeen di wax nii li day wane ni rek que ni ñemewu leen Ousmane Sonko yéen non bàyyil ñemewu leen bu ngeen sañoon parce que xam nga su génnee yëngal game bi tey la ngi jëm ci présidentielle bu 2024 mun na xajamal bu baax a baax li nga xam ne ngeen bëgg dama lay wax benn affaire ci pouvoir dama lay wax benn affaire oui Idrissa Seck am na benn réunion bu mu waroon a tenir Lamantin keroog bi mu nee ministre tourisme à l'époque Mame Mbaye Niang moo woo hôtel bi pour ñu annuler li nga xamante ni mooy sama réunion Mame Mbaye dafa pare yónnee ba ko yónnee citation directe mais Idrissa Seck dafa négocier baalu àq Mame Mbaye parce que xamoon na ni su fekkente ni poursuivre nañ ko du dem élection présidentielle yow yaa toog lépp loo xamante ne xaj na la nga dem élection présidentielle sa làmmiñ la ak sa cuccu yaa ko yóbbee sa bopp. xam nga waxoon nga gros mot bi. non defal ndànk rek parce que boo demee. nga taxaw nga ni man Ousmane Sonko damaa yore rapport te buñ ci àggee danaa ko génne woo ko beneen bi ci topp mooy nga taxaw ni musuma dem Sud Beauté gars yi capturé ko nga supprimer ko ki lay entendre ne la mën nga maa jox benn dossier médical buy firndeel ni yow da ngaa feebar ba war a dem foofu mu ne ko sama secret médical la. mu ne ko sa secret médical la ngeen ma dossier confidentiel bu armée boo xam ne yow war a ko yor Ousmane Sonko keroog bi mu yoree dossier confidentiel yóbbu ko biir bureau juge premier juge waru woon génnaat foofu. xam nga taxawaay bi ngeen taxawee nii moo tax ñoom ñu jàpp ne acharnement la tout le temps contre Sonko. ñu jàpp ni tout le temps campagne de dénigrement ngeen yàgg def ci kaw Ousmane Sonko pour jaxase ko askan bi lëndëmal xelu askan bi d'ailleurs sax avant-hier maa ngi ciy dégg El Malick Ndiaye bi nga xamante ni bokk na ci cellule de communication Pastef ci muy réagir ci micro Néné Aïcha bu Sen TV mu ngi wax ni Ousmane Sonko
yéen du ngeen ñoom te moom du yéen te du yàggit ba mu doon ñoom. du yàggit bu mu xam nu nga ko waxee ne du yàggit. ñun bëgguñoo nekk moom parce que ñun duñu siif ñun ay gentleman lañ ñun bu ñu soxlaa dañuy dem ni coppet jël gérer assumer mais moom du gentleman ba pare maa ngi dégg ñu ne way Juan Branco procédure bi ni mu gaawee musul am procédure bu gaawee noonu yow gëm nga loolu yooyu ñuy wax Ibou dëgg Ibou Touré jàpp nañ ko fi mandat d'arrêt indi ko ci kaso bi ba mu xëyee dañ ko placé contrôle judiciaire bàyyi ko mu ñibbi dafa am yoo xamante ni justice yàgg na ci. ay Juan Branco tamit fii lañ ko jàpp bàyyi ko mu dem te ñeneen ñi nekk ci kaso bi ñu mel ni comme Bassirou Diomaye. déggoo ma ne la booba tey liberté provisoire. déggoo ma ne la. loolu aussi lañ ko mën a tuddee. Ibou Touré joueur football la nekkoon Dubaï ñu jàppoon ko ñu tuddoon ko ci affaire Range Rover convoqué ko nanguwul wuyu si mu wàcc aéroport ñu yóbbu ko Rebeuss direct bi mu xëyee juge bi da ko placé sous contrôle judiciaire bàyyi ko mu dem moom bu xuwaan bi teg la bu fekkee dañoo saisir doyen des juges bi nekk Paris mu jël garantie ni kii saa bu ñu ko soxlaa auditionné dinañ leen ko indi am na garantie. mais bu fekkee tamit Juan Branco dafa def lu ne wee ngi ci réew mi yi mu def ñu méngale ko ak yi nga xam ne yenn ci yoom Ousmane Sonko def na ko terewul ñu bàyyi ko mu ñibbi ci dëkkam ndax tamit ñoom Bassirou Diomaye Faye ñi nga xam dugal nañu ay liberté provisoire mënuñu leen bàyyi ñoom mënuñu leen ko nangul. ma ne la Juan Branco bu fekkonte ni bañ ko wooloo lancé ko mandat d'arrêt ci la ñëw du dem kaso amul benn nguur bu doon nguuru Abdoulaye Wade du ko def bu doon nguuru Abdou Diouf du ko def ku bëgg ku mën a jàpp avocat français dugal ci kaso bi day wane ni démocratie bi Sénégal am démb moom la am tey moom lay am suba ñoom ku gémmiñam di naaj su duñu wax jàmm ñoom bëgguñu Ousmane Sonko El Malick mii nga may wax ak keneen a ci yam ñoom li ñu bëgg mooy Ousmane Sonko des ci kaso bi ñu ñëw rejoindre parti bu baax bi muy Benno Bokk Yaakaar 2024 incha allahu rabi ñu jël ki président Macky Sall. parti bu baax dinañ ci xam dara déjà sax foofu la ñuy